naaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala dellu julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam di beral cant ak ngërëm Cheikh Al Khadim ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar tey sant yàlla bu baax ci teewaay bi nga xam ne teew ci liggéey bi mel ne Cheikh Moutalla li mu wax ci waxee ko ci seen tur loolu seen pas-pasa seen yéene seen jàpp sañ ngeen ko itam waaye nun li na ci ñun mooy dañ fay ñëw ngir tëbb si ci barkeb liggéey bi ndax dañu wax ne kuy rootaan doo romb fenn ak siyaan gannaaw ndox nga bëgg ci siyaan gi ndox ngi ci te yor nga foo def ci rek ci jàll ndax amaana nga dem ci àll boo xam ne siyaan nga ko doon xeeb dafa fekk lu ñu toll te liggéeyal Sëriñ Tuubaa dara gënu ko rëy ak anam boo ko mën a liggéeyale rawatina nag ñu di ko liggéeyal saa yu tamit yi liggéey bi itam nun ko mën a liggéeyale ci xasida yi rek tedd na màgg na waaye liggéey boo xam ne dañ koo teg ci ndigalal borom Tuubaa loolu dafa am beneen dayo te yëg nañ ne liggéey bi ci ndigalal sëriñ Amsatu Mbakke moom sëriñ Chouaïb moom Cheikh Al Khadim ci la tegu wax na sax léegi ne sëriñ Aliou Diop suñu jëwriñ ci xasida yi xam naa li ma wax ba tey yéeneem la ak pas-pasam waaye jëwriñ xasida yi moom kenn rek la mooy sëriñ Amsatu moom Cheikh Chouaïb nun nag dañ koy jàppale ci tool bi di ko jottaleel ay kàddoom di ko soññil ak njabootam ngir li mu bëgg ci nun mu mën ko cee gaaw a am waaye jënd jëwriñ moo am ci xasida yi mooy sëriñ Amsa borom xasida itam moo ko tànn teg ko ci sunu kanam ñi yeewu ñëpp tel nañoo xam loolu nangu ko te nu bëgg ñëpp xamandoo ko ndax ñun ñëpp ñu bokk dimbali kon sunu pas-pas ak sunu yéene mooy ñëw barkeelu ci liggéey bi ziarante ak yéen namante ko ak yéen wétligoonte ak yéen waaye nag soññante ak yéen ngir kàddu yi génn ci sunu gémmiñ di dugg ci seeni nopp ci sunu jëmm lay bàyyi ko ngeen di ko dégg waaye kàddu yi sëriñ bee jiitaloo su ko defee ñu xam ne ànd ak sëriñ bi tawfeexi sunu borom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom sëriñ Basiiru dafa ma mos a wax ne ma Aliou ma ne ko Mbàkke mu ne ma ndax xam nga luy tawfeex ma wax ko firee yi nga xam ne loolu la ko doomu soxla di firee masalan ku soxla woon ku nekk Italie te mënoo koo ñàkk gis nga dem di lijjanti visa wala jënd billet xam vol bi kañ lay dem nga war a waaj dem aéroport coono yooyu yëpp nekk ci sa bopp ci mënoo ko ñàkk def ci xat nga xataay boo xam ne waroo woon a mën a génn Sénégal bi nga waajee ba dem rek des ci ñu ne la am na kuy nuyoo ci buntu kër gi nga ne na egsi muy egsi di kookee nga xam ne moo la taxoon a jóg maanaam waxtu woowu nga xam ne jàkkaarloo ak moom li ngay yëg sa diggante ak moom maanaam minute ba ca topp rek loolu day wàññeeku yëg-yëg boobu nga xam ne moom ngay njëkk yëg nag loolu mooy tawfeex maanaam dafa jafe-jafe boo xam ne ay seconde lay doon ndax boo ne xinet yem ci moom di nga mbég moo xam ne bala nga koo nuyu sax loolu dana wàññeeku mënatuloo toll noonu mënatoo ko dabaatal loolu lañ wax ne mooy tawfeex sëriñ Muntaxa ne ma loolu da koo nuru rek waaye du moom ne ma xam nga luy tawfeex ma ne ko déedéet mu ne mooy am sëñ Tuubaa ne ma koo dégg amugul sëñ Tuubaa dafa dégg baatu tawfeex waaye amu ko nun ñi yàlla jagleel sëñ Tuubaa nun rek noo am tawfeex te loolu bi ma ko déggee noonu laa ko gëmee ku ma ko nettali ni ma ko gëmewoon nga koy gëmee ndekete tawfeex mbir la mu sun borom làqoon ci alxuraan benn yoon la ko tudd ci alxuraan wa ma tawfiqi illa billah kenn benn yoon la ko tudd ci alxuraan ndekete tawfeex mooy sëñ Tuubaa nun ñi yàlla jagleel sëñ Tuubaa nun rek noo am tawfeex ku amagul sëñ Tuubaa da ngay dégg tawfeex waaye amagoo waaye ci biir sëriñ bi nag ay tawfeex da cay amaat ay tawfeex da ciy amaat ay tawfeex da ciy amaat nun ñi yàlla jagleel xasida yi nag beneen tawfeex lañ am boo xam ne mooy tawfeex bi gën a rëy ci tawfeex yi ndax ñi yàlla bind ñu ay mbindeefam doomu aadama ci gën wala xadd karam naa bani aadama waaye doomu aadama yi li ñuy baax baax ñi ci gën
mooy jullit yi nga xam ne ñooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetu yonent bi itam li ñuy baax baax ñi ci gën mooy ñi yàlla jagleel Cheikh Al Khadim alayhi ridwanullahi ta'ala Khadim moo wax ne anna allazina yata'allaquna bihi faaxoo xayruhum ila yawm alqiyamati yawma duxulukumul jannata allati yu'idul muttaquna nee na ñi yàlla dimbale ñu aju ci man ñoo gën ñu dul ñoom ba kara ñuy tàbbi àjjana kon loolu wér na lakkal wara wali xutta xayra la wax yow yàlla yaa moom bindee fi yaa ma tànnal ñi ci gën jox ma leen kon leer na ne jullit yi li ñuy baax baax murit yee leen gën waaye murit yooyu nag li ñuy baax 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 ñiy jàng xasida Sëñ Tuubaa ñoo ci gën ndax lan alxuraan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ñi gën ci nit ñi mooy ñiy jàng alxuraan ca di ko jàngale la newoon ci biir alxuraan ba tax ku koy jàng di ko jàngale gën ci nit ñi loola Sëñ Tuubaa rocc na ko def barakatul qur'aani wal ulumi li xaada yumnaha ila taali kon li daan taxan alxuraan gën kuy jàng alxuraan gën loola suñ borom roccil na ko Sëñ Tuubaa defal ko ko ci xasaayidam yi kon ñiy jàng xasida yi ñoo gën ci kaw ku ca yàlla boole nag amal nga sunu borom cant goo xam ne sa yàpp yaram lott na ci def nga xam ne loo ci def rek jàppal ne loo ciy dugal la waaye mënu koo matal te it doo matal su ko defee kon sa dund gépp lay doon dundu cant ndax liggéey yi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey boo ci topp mën ngay topp tànkam di topp tànkam bañ ne bàyyi diw moo ko njëkk a tàmbali ci yoonu murit ba mu des bind alxuraan bind xasida ak jàng xasida loolu Sëñ Tuubaa ko njëkk a tàmbali ci yoonu murit lu dul loolu rek am na ko ko defoon Sëñ Tuubaa gërëm ko ci ñu ko ci roy waaye soo dee jàng xasida Sëriñ Tuubaa ngay roy ndax moo ko doon defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo dee bind xasida Sëriñ Tuubaa ngay roy noonu moo ko doon defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te it lu am Sëñ Tuubaa ku mu raw mi ngi la rawee ci liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo wax ne nafaytu zannahu bi anni alxadim bi maa mën a an misli kulla xadim dàq naa njortal képp ku yaakaar ne liggéeyal nga lu toll ne li ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dàq naa sa njort liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne kenn mës ko koo liggéeyal ci kenn du ko liggéey te liggéey boobu weesuwul di tibb ci alquran al karim di sotti ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci maxsi wa salaat ñu di ko tagg ci di julli ci moom lu Sëñ Tuubaa am lu mu rëy rëy lu mu màgg-màgg lu mu foor foor ñu ngi ko jëlee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liggéeyam bii la ko jël liggéey boobu nag mooy xasida yi képp koo xam ne yaa ngi ci xasida yi di ko jàng yaa ngi mel ne ko fekk Serigne Touba ci tool bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci naaj wu tàng jër yor ëllëram di bay nga ñëw ne ko Serigne bi jox ma ëllër bi te dem toog ci kër gi ma bayal la foofu nga féete Serigne Touba kon nañu xam cër bi ñu Serigne Touba jox mooy la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey bi ko Serigne Touba di liggéeyal da cee mbég moo xam ne yëg goo xam ne xàmmeewul Serigne Touba ak Serigne Issa bi ci waxtu bu mu nekkee ci xasida yi di ko liggéey maanaam saa boo tàmbalee ak xasida di ko jàng day mel ne xasida gi keroog lañ ko soog a taalif yonent bi keroog la koy soog a dégg mbégte moom cay am keroog la koy soog a am lam doon tibb di ko sotti Sëñ Tuubaa xamee wala ak Sëñ Tuubaa ci sa kaw la koy sotti loolu tax Sëriñ Tuubaa wax ne iza katabtu aw gharaqtu arfa hustu munan tuuda wa zaaka al arfa saa bu ma bindee wala ma jàng ci sama taalif yi suñu borom dana ma jox ci aw yiw loo xam ne dama koy bàyyi ci taalif yooyu ku jàng jël xam nga léegi dafa wax ne xasida yi ak Cheikh Al Khadim ma bëgg ñu xam ne xasida yi dafa am autonomie boppam Sëñ Tuubaa dafa sàkk xasida yi ba noppi bàyyi ko boppam maanaam amul loo xam ne da ngay jàng xasida ba noppi Sëñ Tuubaa defal la nangam déedéet demewul noonu de Sëñ Tuubaa ku muy defal da ngay jëflante ak moom ci liggéeyal ko Cheikh Rafal dafa mos a am ku mu fekk ci mag ñi muy jàng xasida li ko wax sëriñ Alsaan Guèye mu ne ko Alsaan looy jàng nii mu ne ko xasaayit lay jàng mu ne ko dem leen liggéey li sëñ Bamba xasida yi seen borom ñëwagul yéen ñi taseeg sëñ Bamba jamono sëñ Bamba sama liggéey nii sëñ Bamba lu may liggéey mooy seen wàll xasida yi ñi ñëw ginnaaw sëñ Tuubaa ji fekkuñu ko fi ñooñu lay seen wàll xasida yi sëñ Tuubaa da koo defar ba mu mel ne moom sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa xasida yi lu Sëñ Tuubaa man xasida yi mën nañ ko xasida yi li ñuy def duñ ci tàggu Sëñ Tuubaa duñ ko ci laaj ndigal Sëñ Tuubaa jox na leen autonomie ñuy defal seen bopp dafa xam ne wajal xasaa'idi taxaabatun li rabbi shakur wa indaha tuqaddimu li abdu shakur nee na sama xasida yi dañuy jaamu yàlla ni ma koy jaamoo dañuy liggéeyal Yonent sallallahu alayhi wasallam ni ma koy liggéeyale ñu ne ko Mbàkke xasida yi jaamu yàlla gi ñuy jaamu yàlla
ak liggéey bi ñuy liggéey leen islam pay ga ku ko moom mu ne ku féetewoo ak ñoom masalan ki féetewoo ak jaalibatu di ko jàng jaalibatu lu mu jaamu yàlla ñu def ko ci sa compte jaalibatu lu mu liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu def ko ci sa compte ma ni loolu dana dunde ki féetewoo nooru daal ni noonu ku féetewoo Taysirul Asir noonu ki féetewoo Sindi di noonu kon xasida yi maa ngi koy wax léegi ak sëñ Moussa ne maanaam rawante gi nekkul ci dàq koo durus nekkul ci ëpp loo ci durus xam nga fu mu ne mi ngi ci bëgg gi ak fonk gi ak yëg gi ku la ko gën a bëgg gën la koo fonk gën la ko yëg gën laa yëg moom sax ku laaj Cheikh Fall na ko Fall luy tax a jëm ci sa borom tax a yegg ci sa borom mu ne ko yéeg mooy tax a yegg mu ne ko ak Fall nees di yéegi mu ne ko bindal yëg yéeg mu bind yëg mu ne ko bindal yëg mu bind yëg mu ne ko yëg mii mooy tax a yëg kem sa yëg sa borom kem sa yëg sa borom noo yëgee yàlla rek noonu ngay yéege jëm ci moom xasida yi nag yëg la sax la ak bëgg ak fonk ak warmaal su loolu amee nag su la yàlla dimbalee nga man koo durus dee ko durus soo ko mënee di yëkkati dee ko yëkkati soo ko mënul del teral ñi koy durus ak ñi koy yëkkati ci di ko fonk ku la raw ci fonk xasida yi la rawe ndax su doon man ngee jàng wala neex baat gi kon dana bari ñoo xam ne duñ ci mën a jariñ waaye gën naa yaatu loolu xasida yi lim soxla mooy ku ko fonk te warmaal ko te yëg ko ni nga xamee ne noonu la sëñ Tuubaa rawe woon ñëpp ci alxuraanul karim ndax sëriñ bi yàllaa ko jàngal allamani laahul alim maa yashaa'u min loolu kenn ci ko waaye teewul ci zahir dafa am ndey am baay doon tuut tànk ci zahir ñu joxe ko mu jàngi am doon jàngi am na ñu fa fekk am na ñu fa bàyyi waaye fi ko alxuraan teg alxuraan mosu faa teg kenn ni ko alxuraan defal alxuraan mosu koo defal kenn lu waral loolu mooy dafa teg alxuraan fu ko kenn musta teg defal alxuraan lu ko kenn musta defal alxuraan soog a génne maninam ndax ñi fi ne woon jaral luñu woon alxuraan mu génne maninam ndax jaaral wuñu woon moom ak fi ñu war a jaar ak moom sëriñ bi nag mi yàlla yee bi mu ñëwee dafa jaar ak alxuraan fi ñu war a jaar ak alxuraan jëflante koog li ñu war a jëflante ku jaare foofu loolee nag ci sëriñ bi mooy nun ci xasida yi ñu xam ne xasida yi sunu cër la sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Fadal wax na ni xasida yi de màgg na màggaay goo xam ne rëy na rëyaay goo xam ne su du woon a ngor ak sëñ Tuubaa ku amul darajay doon doomi sëñ Tuubaa doo am darajay jàng xasida yi nga xam ne su ci sëñ Tuubaa defal woon yërmandeem sëñ Modou Moustapha sëriñ Fallou Cheikh Abdoul Ahad sëriñ Baara sëriñ Chouaïbou sëriñ Saliou ñooy jàng xasida yi nun dañ koy dégg rek waaye duñ ko ñemee jàng duñ ko mën a jàng waaye baaxuk sëriñ Tuubaa moo ko wàcce bañ jot ci kon war nañoo xam li ñu am mooy lan xam ne sëriñ bi dafa gore ba ku ko jox boppam mu def leen ne boppam loolu moo nu jotale ci xasida yi maanaam xasida yoo xam ne suñ koy bind aras ak kursi yi dañuy jaayu malaayka yëpp dañuy taxaw di sàbbal moom bind rëy na xam nga dafa wax ne xasaayid yi faaxat xasaayidal karam waaye dafa yomb a dégg ndax alkiram mooy gaa yu baax yi seen téere yi ñu daan bind da lay digal lu baax di la tere lu bon boo ko jàngee ba mokkal ko takk say dàll daw takk sa ndigg daw di wuti lu baax lam la doon digal moo xam di nga ko am moo xam doo ko am takk say tànk takk say dàll takk sa ndigg di daw lu bon lam la doon tere moo xam di nga ko raw moo xam doo ko raw xasida sëñ Tuubaa yi nag demee wut noonu xasida sëñ Tuubaa yi moom boo ko jàppee moom mooy fekk lu baax fa mu mën a ne mu jàpp ci loxoom fekk la fi nga toog mu andil la ko xasida sëñ Tuubaa yi soo ko jàppee mooy dox sa digganteeg lu bon lépp loo bëgg nit di ko def ci lu baax nga di ko tere mu të koo def fexeel bu muy jàng xasida su dee jàng xasida rek da ngay xëy mu raw la ca loola lépp lu mu doon lu baax loo ko doon digal da ngay gis mu di ko def looy tere nit ci lu bon mu të koo bàyyi fexeel ba muy jàng xasida bu dee jàng xasida da ngay xëy mu bàyyi lépp lu bon lu mu doon def ba dootoo gis mu def ko xasida yi soo leen jàppee ñeenti marxala lay taxaw ak yow ñeent bi ci njëkk mooy da lay yar xasida soo ko jàppee daf lay yar ni nga xamee ne noonu la sëñ Tuubaa doon yare ñi toppan ci moom nga xam ne ndigal la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne ko ñii nga àndal ñu topp ci yow téere bu jeex ñu tëral beneen bàyyi loolu ca yaral ma leen
ci itte ñu itte woo seen borom yar boobee Sëriñ Tuubaa yoroon Cheikh Ibrahima Fall yoroon ko sëñ Mandumbe Mbàkke yoroon ko maam Thierno Ibra Faati yoroon ko sëñ Daaru Asan Njaay yoroon ko sëñ Daam Abdourahmane Lo yarin woowee la Sëñ Tuubaa rafaatale xasida yi moom la xasida yi def képp ku leen jàpp su la yaree ba nga yaru mu fóot la ba nga set wecc su la fóotee ba nga set wecc mu duy la ay leer ba nga fees dell su la duy la ay leer ba nga fees dell mu taxale laa ngërëmal yàlla su la taxalee ngërëmal yàlla ba suñ borom gërëm la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm la mu xarabin yëpp gërëm la mu defal la teraanga muy barke bi nag boo ko xasee jot dootu tàggoog yow moo lay teral fii ci àdduna ba nga faatu mu yóbbu la àjjana dellu siwaat koo fi bàyyi mu di ko teral loolu lay wax ci Minanul Baaqil Xadiim ne wax ne hudan wa nuuran wa ridan wa baraka fa jaani fi mathi faxri mudrika loolu ci xasida yi may liggéey leen sallallahu alayhi wasallam ci lay dikkee maanaam ak jub la xasida di njëkk a tàmbali fii ne boo bëggee xaalis tax ngay jàng xasida tàmbali ko du tax nga am xaalis ndax xasida yi moom fi mu war a tàmbalee lay tàmbale da lay jubbanti rek da lay yar nga naan ñu naan la demal jàng mooy boog boo ci dee jàng nangam wala xadd karam na waaye fii ak yaroogoo jubagoo doo mën a am xaalis ndax moom Sëñ Tuubaa da koo maanaam dañ koo façonné ba mu noppi xasida dafa noppi Sëñ Tuubaa da koo façonné ba mu sotti maanaam sooy laal rek muy sotti su ko defee nag jub googu lay def ci yow nga tàmbali di xamal sa bopp lu baax di ko wut xamal sa bopp lu bon di ko daw da ngay dem ba da nga koy seexlu ndax bañ lu bon ak daw ko bokkut ak seexlu ko nit ki lu mu seexlu dootu ko laal ci xasida da lay seexlu loolu bon soo demee nag ba njub gi mat sëkk mu tàmbalee def ci yow ay leer mooy wanuuram nga tàmbalee yëg ne am nga lu la gane si lu bokkul ak li fi newoon ñi amub seetlu tàmbalee xam ne yaa ngi soppi ko su loolu demee ba maase mu def ci yow ngërëmal yàlla say waajur say mag say rak say sëriñ sax léeg-léeg sa sëriñ na la nag ma boo fàtte dee ma ñaanal nga yëg ne kon ngërëmal yàlla tàbb na ci yow loolu nag bu agsee barkee ciy topp wa baraka fa jaani bi faade moo dëgg maanaam ci tagg yi may tagg yoon sallallahu alayhi wasallam ci lay dikkal képp ku ci jàpp kon lépp lu ñuy daw di ko wuti loola daw na wut ci xasida yi nan ñam ci xasida yi lépp luñ bëgg ci suñu borom dajale na ko Sëñ Tuubaa defal ko ci xasida yi lij max jëmee amaata faraxa la daa minal xatti la wax ne lépp lu di aw yow suñu borom dajaleel na ma ko defal ma ko ci sama mbind mi wajal madaihi lahu wa salawaat fawqal ibadat maan wa dahawaat nee na suñu borom def na ci sama xasida yi muy diggante tagg yi may tagg yonent bi salaam ak julli yi may julli ci ñoom mu faw ko mbooleem jaamu yàlla yépp ak mbooleem ñaan yi nii ñaan gu la waaye mën a jox ak ku ko mën a tëgg xasidaa ko gën wérdu wu la waaye mën a jox ak ku ko mën a tëgg xasidaa ko gën bul wérdu ba bëgg a dee bul ñaan ba bëgg a dee jàngal xasida yi ca xasida yi yoon wi ci gën soo koy jàng mooy fasal yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax yow loo mën a bëgg loo mën a ñaan loo mën a fas Sëñ Tuubaa la dàq fas ci alxuraan waxoon nañu ne léeg-léeg ngeen bëgg dara fekk loolu moo yées ci yéen nee na léeg-léeg ngeen bañ dara fekk loolu moo gën ci yéen Sëriñ Tuubaa xam na li gën ci ñun xam na li yées ci ñun nan fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa te bàyyi pas-pas bi ak Sëñ Tuubaa boo feccee li Sëñ Tuubaa façon rek ngay jot ndax dafa waxoon ne yéen bu ngeen fasee lu ngeen pas-pas bu ngeen feccee ay xandeer rek ngeen di am man nag su ma fasee ba feccee wurus ak jamaa ngi lay doon kon nan delloo pas-pas bi sëriñ bi te suñu yëtte di liggéeyal sëriñ bi ci xasida bi te xam ne jamono ju ne dafa am fu Sëriñ Tuubaa di denc mbiram am na jamono joo xam ne de daa sooban sëriñ bi mu def barke ci mbay tund wu ne ka fa dàq bay moo fa ëpp teraanga ba ay kër maral ak kër nangam dëkk yu bari doonoon ay teeru yoo xam ne fu waay bayee sa gerte fa nga koy yóbbu buñ la joxee la nga bay nga mën caa tedd yaag sa njaboot ba nawet dellu siwaat mu soob Sëriñ Tuubaa mu xam ne maanaam nasaraan bi yàq na mbay mu roccee teraanga ci mbay def ko ci commerce am na jamono yoo xam ne ku dàq commerce ci réew mi yaa fi ëpp teraanga bi mu demee ba commerce bi yàqu naar yeeg Pël Fuuta yeeg ñëpp dugg ci sëriñ bi roccee commerce ci barke ci commerce bi roof ko ci tukki doomi taalibe yëpp dem ci àll bi ñu naan Moodu fi ne boo demee Touba ñetti kër yoo romb ñaar yi ay Moodu ko tabax moo fa gën a rafet oto bu rafet ba romb am Moodu la waaye sëriñ bi soob na ko roccee na ko ci tukki
fi mu ne yéen a ngi dégg ñu naan àll bi neexatul nangam kay sëriñ bee ko ci jëlee ndax sëriñ bi dafa bëgg ñu xam ne naar bi moo fi indi xorom si nee na xam naa ne mënuñoo fay naar bi waaye nañ xam ne naar bi fi indi xorom si baykat yi xamuñu woon ne sëriñ bee leen teral commerçant yi xamuñu woon ne sëriñ bee leen teral tukkikat yi xamuñu woon ne sëriñ bee leen teral sëriñ bi roccee ko foofu def ko ci xasaay itam yi diir bu gàtt ku la ëpp teraanga moo la dàq jàng xasida moo la ko gën a fonk loolu tàmbalee na ci doo ci dem sëñ Moustapha xasida moom sëñ Abdou borom dëri bi mu sëñ Chouaïbou war naa toll ci fukki at ak juróom benn mos nañ ci waxtaan guddi mu ne ma Alioune ma ne ko Mbàkke mu ne ma njëkk nga ne sëriñ Tuubaa rocc na teraanga def ko ci xasida bi ma ne ko am ma ko man yëguma dara mu ne ma loolu am na fi mu ne sama bokk mbàkk yi sax am na ñu ko ci yëg ba tàmbalee defar la ay dool waaye sëriñ Tuubaa taalibe yi lay njëkk a fal loolu sëñ Moustapha ma ko ndema lu ñu jàng-jàng taalibe lay njëkk a fal te firnde la gis ngeen sëriñ Amsatu fi mu teg xasida yi fi mu teg jàngkat xasida yi yëg gi mu am ci ñoom ak yitte yi loolu day firndeel li sëñ Moustapha waxoon kon nañu xam ne njariñal àddina ak njariñal alaxira mi ngi ci loxol sëriñ Tuubaa wa jaa ali suulayli wa nahaari la wax nee na njariñal àddina ak njariñal alaxira suñu borom teg na ko ci sama loxo def naa ko ci xasidaam yi xoolal naabat kitaabati ani nawaafili nee na sama xasida yi maanaam wecc na naafila nga xam ne suñ borom li mu wax ci naafila ci alxuraan ak daraja yi mu ci wax ak lim dikk ñi nga xam ne ñooy fanaan ni taxaw guddi ko naafila kenn xamul nu mu toll sëñ Tuubaa nee na bum la ci fekk jàngal sama xasida yi def naa sama xasida yi mu wuute ci yéen naafila li nawaafil waroon jariñ ab julit jàng mawaay bu jàng gis bu jàng mu xattimaat boo ko defee ci guddi am nga lu ëpp loola waaye xoolal lim ci topp walay sa badrin abadan bi xaafili nee na képp ko taxoo ak sama xasida yi di leen fonk di leen teral di leen màggal sëñ Tuubaa nee na dootoo xam weer wu sori walay sa badrin abadan bi xaafili la wax nee na képp ko taxoo ak xasida yi fonk leen di leen teral nee na weer wi daa sori dootoo ko wax danaa dox si diggante ak ñàkk ixfir li kulli man ilaya maala wa an yadayhi laa tusaxsix maala la wax nee na ñiy jàng sama xasida yi danaa yegg jamono ñoo xam ne seen ñaari loxo yi maanaam am alal dootu ci jóg kon nañu xam ne xasida yi sëñ Tuubaa noppi na ci te yooyu ñuy wax nag yëpp li muy neex li muy baax fii rek la yem waaye li nga xam ne moo jàll fële loolu sëñ Tuubaa def na ko ci xasida yi ana loolu mooy lan loolu mooy ngërëmal yàlla ridwaanulaahi akbar te ngërëmal yàlla doonut lu yomb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mboolem nitu yàlla yi di tàmbalee ci yonent yàlla Adama abul bashar ba ci yonent yàlla Isa xam ne moo mujj gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp te ñoo gën ci nit ñi yonent yi ñoo gën ci nit ñi waaye li ñuy baax ngërëmal yàlla li leen yàlla woon mu luxi seen bët ñuy daw di ko wuti ci lañ dem ba def erreur boo xam ne tiit nañu ba ñemeetu ñoo sàkku ngërëmal yàlla yërmandeem la ñuy lijjanti loolu moo waral yomal xiyaam bu ñu dawee yonent bu ñu daw jëm si ci yow ne la waxal ci noonu da ngay wax ne man taluma leen sama bopp laal tal nafsi kenn rek ay taxaw ne yàlla yërëmal bindeef yi mu yonent sallallahu alayhi wa sallam kon ngërëmal yàlla yombut xoolal yonent yëpp buñ dajee Ibrahima ci gën gannaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima baaxam googu ak ragal yàllam gi ak wéetal yàllam gi yóbbee ko mu dem ba def bàkkaar boo xam ne tax na ñemeetu la lijjanti ngërëmal yàlla ndax dafa dugg ci barab fekk ñuy jaamu ay yàlla ca baayam moo ko daan yett ku ko am moo la ko jaay mu xaar ba ñëpp dem ci tool yi mu yut ay sémmiñam dugg ci seen jàkk dañ defan yàlla yu bari yi di toj yàlla yi ba mu des benn yàlla bu mag mu ñëw wékkal ko sémmiñ jàlloo bunt bi dem bi ñu wàccee dem sangu ji ba ñëw bëgg a dugg ci jàkk ji bëgg a jaamu ji seen yàlla yi nag kenn ku ci ne yàlla ci fa nga tegoon si yàlla nga fekk ñu toj ko ba mu des benn yàlla bu mag bi rek ñu ne ko def lii ku def lii ñëpp ne Ibrahima la fit wi Ibrahima rek ko ñëwee ñu dem wooy Ibrahima ñëw ñu ne ko ku def lii yàlla yi ku leen toj Ibrahima xool mu yàgg mu ne xanaa gis leen kii gàddu sémi yi ñu ne gis nañ koy mu ne kii xam naa moo siis yàlla yu ndaw yi toj yàlla yu yëpp bëgg ngeen jaamu ko moom mu nekk benn yàlla ñu ne ko kii mënul jóge fi mu taxaw nan lay tojee yàlla ci des mu ne kon yéen amu leen fulla ku mënta jóge fi mu taxaw mënta lor mënta jëriñ ñu ngeen koy jaamoo bàyyi leen ko ci ñëw jaamu sama yàlla waaye ci biir liggéey boobu mu doon liggéey yàlla wax na ci lu dul dëgg ndax nee na tojuma ko te moo ko toj loola nag saa bu demee ci xelam day tiit ba fàtte na ab yonent la Sëriñ Tuubaa nag moom ñëw taxaw ne lam yanxu nii sajrun wala waxidun musuma juum ba yàlla di ma wax Ahmadu teggil sa tànk
musumaa yeex ba yàlla di ma wax ne ma gaawal yàlla musumaa soññi yàlla musumaa yedd lu mu mos a def loo defe naa ko ni mu ko bëggee lu mu mos a tere musuma jaar kenn la muy sëñ Tuubaa moo tax mu ne bahaabi allahu kiraamal xora bu ëllëgee ñoom ñëpp taxawee suñu borom dana ma puukarewoo ci seen kaw ma ne kooku ñun moom lañ teggi kon war nañoo sant yàlla xam ne sooyuñ kooku nag lim ñu indil teg ko ci suñu loxo mooy xasidaam yi sëriñ Tuubaa buñ la laajee lu gën ci moom neen xasida yi xam nga doomi sëñ Tuubaa yi ñoo gën ñëpp kenn werantewu ko doomi sëñ Tuubaa moom fa la mbaax yam waaye doomi sëñ Tuubaa li muy baax baax xasida yee ko gën sëñ Moustapha Saliou dafa maa wax ne ma xasida yi ak doomi sëñ Tuubaa yi ñoo bokk baay sëñ Tuubaa yi seen baay xam nga lu leen wuutale ma ne ko déedéet mu ne doomi sëñ Tuubaa jone da nga am ndey feneen xasida yi nag sëñ Tuubaa yi seen ndey loolu la xasida yi rawe gaa yi ndax ñoom dañoo am sëñ Tuubaa di seen baay ñu am ndey feneen xasida yi nag sëñ Tuubaa di seen baay ba noppi sëñ Tuubaa di seen ndey loolu leen xasida yi rawe mu wax ne sëñ Tuubaa mos naa wax mag ñu ne leen diir bu gàtt dinaa fi jóge dellu ci sama borom sama mbir nag fi laa koy bàyyi fi ngeen yaakaar ne fi laa leen ko bàyyee ñu ne ah Mbàkke indi foo na ko wax rek ñu seet ko fa mu ne du ma ko bàyyi ci alxuraan ndax su ma ko bàyyee ci alxuraan naari jël ko ñoo leen ëpp maxaarijul uróof su ma ko bàyyee ci turu yàlla soose yi jël ko ñoo leen dàq wird xam ngeen fu ma koy bàyyi ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne sama xasida yi nga xam ne ku ma bañ bàyyi ko fi daal di may téye ne ma Aliou ma ne ko Mbàkke mu ne mos ngaa gis dox ba gis ku bañ sëñ Tuubaa di jàng xasida mu ne ko dee mu ne ma doo ko gis kon mbiram sëñ Tuubaa mi ngi ko denc li nga xam ne koo gis mu ko defee cop soppi sëñ Tuubaa la xasida yi ci la mbiram sëñ Tuubaa nekk dégg nga baatinu sëñ Tuubaa buñ la laajee fan la baatinu sëñ Tuubaa nekk mi ngi ci xasidaam yi barkeem nag mi ngi ci sët yi ak seex si sëñ Tuubaa gërëmoon seen baay foo leen fekk teral leen ndax barkeem sëñ Tuubaa ñoo ko yor waaye baatinu sëñ Tuubaa moom mi ngi ci xasida yi ku ne xam na diggante sëñ Amsatu mii nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci xasida yi diggante ak Jaalibatul Maraaxib su fekkoon ne baatinu sëñ Tuubaa dañ koy doon rek du jar muy jàng Jaalibatu waaye da koo mokkal di ko bind sa soona bis bu ne moom sëñ Amsatu Mbàkke mu bind lu xasida gu yees jàng ko ci bis bi mokkal ko def ko addi sëñ Tuubaa loolu bokk na ci li muy liggéeyal sëñ Tuubaa bis bu ne sa soona loolu bis bu ne dana jàng xasida goo xam ne mosu koo jàng ñu bindal ko ko jox ko ko mu jàng ko ba mokkal ko def ko addi sëñ Tuubaa maanaam loolu mooy werdam ni nga xamee ne man bu ma xëyee dinaa jàng benn Nuuru Daarayni bu ngoonee dinaa jàng benn Muxaddamatul Xidma moom liggéey bi muy liggéey sëñ Tuubaa bokk na ci bis bi mokkal la sëñ Tuubaa ak xasida ci Serigne Saliou Touré wax na ma ne nekk nañu ak Serigne Saliou ci daaraam booba bokk léegi nee na Serigne Saliou woo leen ne leen damaa bëgg ñu sosal sëñ Tuubaa ab daayira boo xam ne dañ koy tegal nee na man ci sama xel ku ab dongo bu amul dara nga xam ne juróomi dërëm bu ko gisee bala ko gisee màggalu Tuubaa la fu muy jëre lu muy tege nee na sëñ Saliou nag xam ngeen lu mu bëgg ñu di ko teg ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ku bokk ci daayira bis bi ne da ngay mokkal téeméeri béy la ilaha illallah def ko addi sëñ Tuubaa nee na sëñ Saliou bu ma saan tukki def fal ma juróomi fan bu ñëwee day wax ne téyel leen ma ñu téyel ko mu tari juróomi téeméeri béy nee na samay tekkan ko nee na ma daayira boobu def nañ ko lu bat lu mu néew ne ñeenti at ñu soog ñoo tasaare xoolal nag ñeenti at yoo xam ne bis bi da nga mokkal téeméeri béy ni mu toll lim lay bëgg a woon mooy xaside yi ci la yëf yi ne ndax Serigne Saliou kenn seenul pëndam kon li mu yaakaar ba tax bis bu ne mokkal ci téeméeri béy loolu rëy la te mos naa am bis boo xam ne dafay dégg ñu ne sëñ Mor Mbaye Cissé yoonu murit moo ci ëpp lu mu mokkal sëñ Mor it di dégg ñu ne sëñ Saliou moo ci ëpp lu mu mokkal ba ñoom ñaar ñu daje sëñ Saliou ñëw ko sëñ Mor Mbaye Cissé ñuy seetante ñoom ñaar ba xam ku ci ëpp lu ñu mokkal ñuy yendu kenn ku ne ku wax sa morom xasida mu ne ko mokkal naa ko ku wax sa morom xasida mu ne mokkal naa ko ba Serigne Saliou wax sëñ Mor Mbaye Cissé xasida goo xam ne juróom-ñetti bayit la sëñ Mor Mbaye Cissé nañ ma ko bindal tey laa ko mos a dégg sëñ Mor Mbaye Cissé wax na Serigne Saliou xasida goo xam ne ñetti bayit la sëñ Saliou nañ ma ko bindal tey laa ko njëkk a dégg kon loolu lim lay won mooy gaay yi nga xam ne ñooy gaay yu mag yi ñoom ñu ngi njëkkante ci xasida yi kon nag nun ñi nga xam ne yoruñu dara tekkiwuñu dara jëmuñu fenn lu nu dox ci xasida yi nañ ko fekk ndax su baax rek doon tee mën a jàng xasida yi kon ñooñu ma tudd duñu soxla woo xasida yi te da nga koy delluwaat ci seen mag muy Cheikh Ahmadou Moustapha Serigne Touba ko digaloon Jaalibatul Maraaxib ne ko bul tëdd mukk te jàngoo ko dafa mujj di ko bind ni ñuy bind alxuraan mokkal ko ba di ko bind doo ko geestu sëñ Modou Moussa bu daan bind Jaalibatul Maraaxib du laaj ab téere dañ koy jox këyit rek mu jël daal di bind am na jaalibatu bu ñu fi mooloon daaw wala daaw jëkk sëñ Modou Moussa ko bind loolu firnde la ci ku ne xam ne diggante Cheikh Ahmadou Fadal ak Mafatihul Bichri ba sax
ñu dem ba di ko askane Mafatil Bichri di wax ne bi mu gënee jamono lañ ko taalif fekk loolu njuumte la Mafatil Bichri sëñ Falloo ko mag fuuf ndax Mafatil Bichri ginnaaw géej gi la sëñ Tuubaa nga ko bindee dëkk bu ñuy wax Ceyeen ci Jolof te sëñ Fallu mi ngi gën a jamono Daaru Salaam moo jiitu Tuubaa waaye nag daa moom Mafatil Bichri ku na xam ne diggante sëriñ Fallu itam ak Wakana Xan ndax sëriñ Fallu sëñ Modou Moustapha taawam ñu sëñ Modou Bousso Dieng moo ma ko wax man ak sama wëlalu yox sëñ Adama Ñang Wakana Xan ñu dem fati ko ziyaare sëñ Adama ne ko man Adama Ñang Wakana Xan laa tudd mu ne ko yow de sa tur yi baax na lool ñuy waxtaan ci Wakana Xan ba mu ne sëriñ Fallu man de damaa mos a toll ab diggante jamono metti ci man lool ma muñ mënatuma koo muñ ma dem seeti sëriñ Fallu wax ko mu ne ma Moustapha ma ne ko Mbàkke mu ne fii ko toll de mos naa fee toll waaye bi ma ko waxee ku baax ki day téere bu ñuy wax Wakana Xan la ma jox ne ma Fallu jàpp ko bi ma jàppee Wakana Xan de dem naa ba ku ma bëggatee dimbale la waaye soxlaatuma dimbalal ko yàlla bind sëñ Modou Bousso Dieng nee na keroog bi ma ko sëñ Fallu joxee fii ma toll ku sa bët xonqati boo ñëwee mu waxal ko ci man sama bët dootu xonq kon yéen jox naa leen te sëñ Tuubaa bi mu ko liggéeyee ba noppi wax na ne jamono dina ma ko jafe waaye su jafee ba jafe boole naa leen sama ñaari gaay yi muy Wakana Xan ak mu noon baax kon nag sëñ Tuubaa noppi na ci ñun xasida yaa ngi fii maanaam lépp luñ bëgg fii ci àdduna sëñ Tuubaa fàggul nañu ko mu ngi ci xasidaam yi lépp luñ bëgg yomal xiyaamatul akbar sëñ Tuubaa fàggul na ko mu ngi ci xasidaam yi moo tax mu wax ne jaalibatal maraaxibi fii haajalin ka aajalin li raaxibi maanaam xasida gii moo la di xëccal li ngeen bëgg gën a bëgg fii ci àdduna ak alaxira lu ab taalibe bëgg ci àdduna lu mu bari lu mu rëy rëy lu mu jafe-jafe na jàpp jaalibatal maraaxib jaalibat dara ko indil ba teg ko ci loxoom lu mu bëgg yomal xiyam ci daraja ci martaba ci ngërëm ci ay ajjana ci ay teraanga na jàpp jaalibatu maraaxib bu ëllëgee jaalibatu dana ko ca teg dañuy wax ne bu ëllëgee suñ taxawee ci pénc mi yàlla ba ñi daawul jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi danañ ñee lool ñu ko daan jàng fexe ba bokk ci ñi ñuy ñee nag moo gën sàggan ba bokk ci ñiy ñeewaat te xasida yi dafa yomba liggéeyal sunu sëriñ sunu yaakaar soxna Aysatu bintu Cheikh Al Khadim mos nañu soññ ci xasida yi wax ne xasida yi nu ne waaye mën na ko cooy doxee ndax sëriñ bi daana wax ci njaareem ne léeg-léeg nit romb ma tànk bu mu yëkkati kanu tàkk ci aras te du ma xam mooy kan ci fare yi bay xam fu mu defaroo waaye su ma laajee sama borom kii ku ko defar rek dafa wax sa xasida yoo ko defar nee na am na ci kenn koo xam ne sëriñ bi da ko woo mu ñëw mu ne ko yow day def foo ma rombe tànk boo yëkkati kanu tàkk ci aras ma bëgg xam lu la ko may nooy def ci alxuraan ndax da ngay jàng kaamil bis bu ne wala ñaar fukki is bi ngay jàng wala fukk ak juróom wala juróom baa nan ngay def mu ne ko man kay mënu maa jàng alxuraan mu ne ko ban turi yàlla ngay wér de mu ne ko benn turi yàlla laa dul wér mu ne ko ana lu la may li nga am nag mu ne ko bëgg sa xasida yi fonk sa xasida yi di taral sa xasida yi ku ma gis mu rafet loxo ca mën a bind ma neexal ko ba mu bindal ma xasida ma yóbbu ko ci sama kër wutal naa ko néegu boppam boo xam ne kenn du ko fa fekk moom rek a fay ne lu ma desal ci sama yalwaan jënd ko ay laj ko lañ di ko def ci xasida yi bu guddee ma jënd taal samay sondel di xool sa xasida yi ak mbind yu rafet yi nga ko bind xaw ma ci dara waaye mbind mi lay xool rek mbind bu ma xool ba mu jeex ma ji ubbi beneen su ma sonnee dem tëddi sëñ Tuubaa ne sàllaaw looloo ko may lii mu am gannaaw nag ku mënta jàng feral ijji moo jàpp ci xasida yooyu di ko teral ba tànk bu mu teg tànkam kanu tàkk ci aras asteeg koo xam ne mën ngaa ijjë ko boole nañ jàpp ci xasida yi sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Cooy bu netti leen ne sëriñ Alioune Fall bokk na ci mag ñi daan jàngal sëriñ Fall bi mu demee ba xaw a màgget maanaam xam-xam bi tamit ubbeeku ñenn ñi tàmbale dem Maroc ñi tàmbale dem Égypte jàngi ñi tàmbale dem Gànnaar ak ñëw tàmbalee xàmmee araf yi ñu tàmbalee sikkal sëñ Moustapha sëñ Alioune Fall moom ne sëñ Alioune Fall daal am njàngam neex na waaye dafa tooy day yàq araf yi nangam bëgg sëñ Fallu tere ko njàng moom sëñ Fallu faale wu leen ba cooli bàyyi sëñ Fallu dafa ne nañ bàyyi jàmbur xasida yi ma nga gëj a wéree ci borom ku dul borom da nga koy yàq te sëriñ Saaliwu netti leen ne fii ne mas na ñëw ci sëriñ Tuubaa ne ko am dongo dañuy jàq ma waaye bu mun leen fu ñu koy yàq kenn dafa yàqoo léegi da ngay dégg sax ñu ciy toog fara naa koñ fu ñu koy defare nekk waaye sëriñ Tuubaa ñim doon waxal ragalu leen ndax moo leen yilif bu fekkoon ne fu ñu koy defare da cee bokk sëriñ Tuubaa day wax ne fu ñu koy defare waaye fenn fi sëriñ Tuubaa fi mu yem nañ fa yem dafa wax ne fu ñu koy yàq kenn dafa yàqu man damay wax ne jar na léeg-léeg nga jàng mooy bu yàq ko sax ndax bañ a yàqu ndax waxi sëñ Tuubaa ji barkeelu ci sax loo man mooy léeg-léeg nga war koo yàq tuuti ndax bëgg barkeelu ci defaru gi maanaam man foofu laa ko teg
Alioune Fall moom li sëñ Fall waxoon firndeem daa ñëw ndax dafa am benn bis mu soj ma metti ñu jox ko benn ma ñu defoon addiya mu enregistré ci ay bandam fekk bis bu ne buñ selmalee timis day dem ci rajo jumaa ji di jàng ba ñu nodd gee mu ñëw sëñ Fallu ñaanal ko am bis boo xam ne dafa soj mu jël ma ñu defoon bi teg ci bandam ubbi rajo jumaa ji tubaab yëpp di dégg ba ñuy nodd gee ñu nodd bi mu ñëwee ci sëñ Fall du ko ñaanal bi mu accès sëñ Fall Moustapha tax jàng Aliou tax jàngoo waay mu ne ko mu ne jàng naa la xanaa dégg mu ne ko waaye dégg naa ko waaye du yaa doon jàng mu ne ko wax dëgg yàlla damaa soj de ma ñu defoon bi laa tegoon mu ne ko xam naa ko ndax boo ma saan di jàng penc bi day fees dell ak ay malayka fii ak noppiwoo duñ dem tey nag benn malaaka wàccul moo tax ma xam ne jàngoo ma ne ki ñu wax ne dafa tooy ba day yàq xasida yi bañ koy boole ak sëñ Fall moom buy jàng malayka day wàcc kon nag ma ne bu kenn dox suñu digg ak xasida yi nu ko waay ma ne baax na leen rek la bañ mooy sabantal ko ak ñàkk ko fonk waaye boo ko fonkee yëg ko yitteel ko sell jëm ci noo ci doxee sëñ Tuubaa nangu ko ndax du yow la ñuy nangul sëñ Tuubaa lañ nangul waaw jëmmee xidam yi taqabalaa la wax sama liggéey bépp yàlla nangu na ko fi mu ne saa boo ne dama fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa yàlla nangu na ko ba noppi yow nga doog a tàmbali moo xam rafetal nga moo xam ñaawal nga liggéeyub sëñ Tuubaa la yàlla nangu ku bëgg yàlla nangul la tàbbalal sa jëf ci biir sëñ Tuubaa kon nag xaside yi nan ciy dox bu baax di ko fonk bu baax di ko durus luñ man di ko déglu def ko muy suñu wettel fi mu ne li nga mën a jëlee ci déglu xaside sax daanaka mënoo koo déglu jëlee ko ci jàng ndax ñu ci mel ne man ñëpp mënuñoo jàngin wu leer waaye nag déglu xaside moom ku ne mën nga ko li sëñ Tuubaa liggéey ci déglu gi nag bokkul ak dégg ko ndax fi mu ne buñ tegoon ay rajo di jàng cité bépp dañuy dégg xaside yi waaye ñim ciy jariñ mooy ñu koy déglu maanaam ay olof la dégg ak déglu bokkul liy jariñu ci xaside yi déglu la ndax fi mu ne tey surul asir képp ku ko déglu ba mu jeex sa yaram araam na safara la ilaha illallah képp koo xam ne déglu nga tey siir yàlla yaa man laa ilaha xayruhu ba mu jeex takk nga xam ne da nga koo déglu ak tey sa yaram araam na safara jënd nga sa àjjana yaa ko moom wala xadd karam naa banni adama képp ku ko déglu ba mu jeex jënd nga sa àjjana yaa ko moom Sëriñ Tuubaa daana wax ne équipe fu nii képp ku ko mokkal warul naa la ñaar mooy danaa la jox àjjana danaa la may aw fas Sëriñ Saaliwu moom Sëriñ Fallu moom Sëriñ Chouaïbou bu nee na ma Aliou ma ne ko Mbàkke mu ne ma xam nga fas yi mooy lan léegi mu ne ko dee mu ne mooy oto fi ne ko mokkal équipe fi ni Sëriñ Tuubaa may la oto mën ngaa bañ a am oto waaye foo jëm lu la yóbbu ci sa poche loolu oto la boo bëggee dem Tuubaa rek paas dem oto ngi doon di ma ngi dañ daan dox di dem gànnaar xam nga teraanga yi Sëriñ Tuubaa def buñ ko xeeb ndax lii tax nga xeeb ko mooy da ngay bëgg lu ko ëpp ba fàtte ne yaa ngi ak dara waaye ñi ngi ak dara ñi ngi ak dara de ndax fii ñu toog tey jii ci kër sëñ Isaa gii boo dàqee waajuram mu góor wala nga dàq maamam amuloon kër gu mel nii te ak njàmbaaram mayu ko barkeb sëñ Tuubaa ko may man noonu keneen noonu kon sëñ Tuubaa defal nañu teraanga yu mat sëkk xam nga lu des mooy sant ko fi ne méthode bi gën a gaaw ci dolli say teraanga mooy di sant sëñ Tuubaa waaye ñaan moom boo ko defee ñu may la li ci war a topp mooy sant waaye ñaanaat leen ma yàlla waxu ko fenn ud'uuni astajib lakum la wax ñaan leen ma may leen waaye lu mu ci teg su ngeen ma santee ma dolli leen kon ku bëgg yàlla dina dolli say may del sant nag moo xaw a manqué na nii sant sëñ Tuubaa bu baax te durus xasidaam yii te fonk njabootam gii te di leen jox addiya wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yitewuñ sëñ Tuubaa duñu wax dara jëm ci sëñ Tuubaa maanu ci ay mbiram jooja jàkk bu dee jàkk itam masjidu diraar la te ki njëkk a lakk jàkk ci kaw suuf maa ngi koy wax sëñ bi léegi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo defar jàkk ba mu yegg ñëw ne yonent bi sallallahu dañoo defar sunu jàkk bëgg nga ñëw ubbil ñu ko yonent bi ne leen danaa ñëw bi sàngam alxuraan wàcc suñu borom ne ko la taxum fii bu fa taxaw jàkk joojee du jàkk dañ ko defar ngir tàqale ay jullit ngir xeexakul islam waaye ragal yàlla taxul yow jàkk yi nga war a taxaw mooy jàkk joo xam ne ñu ko tabax ragal yàlla rek tax ñu tabax ko kon am na jàkk yoo xam ne taalibeb Sëriñ Tuubaa fa la war a taxaw am jàkk yoo xam ne dañ koo tere taalibeb Sëriñ Tuubaa niñ ko tere Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ay masjidi diraar yu ne ci dëkk bi nañ ko xàmmee képp koo xam ne bala laa jiite xasal la sa sëriñ boo toppee ci ginnaaw amoo fulla te Sëriñ Tuubaa teeloon nanoo dimbale ndax dañuy wax ne julli moom bi ci gën mooy nga defe ko ci jàkk
sëñ Tuubaa xam ne jamono ngi ñëw jàkka yi murid yi duñ bari tey ñu ëpp ci jàkka yi dañuy noonu sëñ Tuubaa murid bu fa julee ñu dina gaarawaale sëñ Tuubaa ñaan boromam kër murid yëpp da ay jàkk wajal buyooti kullaha masajidan la wax kër murid yëpp jàkk su ngeen gisee jàkk ju waaja bëgg sëñ Tuubaa ci di ko waxtaane dem leen julli ji bu ngeen gis julli leen seen kër wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maam ba ñëw àggale maam ñëpp